ngeen def ak coow siggi leen seen maire bi dama génni woon wallaay Génne ko ndugal ñu xool xam nga bi seen yaay bi gaay boobu laa génne ko ndugal ñu xool wallaay keroog laa ñëw dugg naa ci seen gis walla Maodo ala mi nga yéen a ngi ci ah. ñu ngi si waaw. di waajal lan ni. njëkk yaa ngi nii di waajal ay ko. waaw macha allah. xew bi moom loo ci xam. xew bi macha allah neex na dara manqué wul. kontaan nañ lool. ñu jël cër nag jox ñu ko mu neex ñu lool sax tool bi. macha allah di ko ñaanal ah ñu jógee ba Thiamène. waaw di ko ñaanal suñu borom nag di mat bu barkeel ba sama xarit benn si turandoo muy maam Thiat. waaw macha allah kontaan nañ. yow loo ci wax yow. da ngaa ragal a wax.